Tabaski Gueye Mouroum Géej o Haaj Ibrahim Gueye moo ngi woon ci yoonu ko amuk tabaski waaye bu yaakaaree rek yaakaaroo yàkki lii lee daal di métti xolam tax mu ñëkkal xar kanamam du xulli ay gëtam aju rek di demal ñëpp xef Haaj Ibrahim nuyoo sax seqatu ko ak kenn ñàkk xarafa jaar o DG du kenn ku ko yéene naam waaye àdduna nii lay tëddee moo ngi ci bërëbu liggéey kaayam saxaaru xar kanamam tax na kenn ñemewu ko waa rajo bi yépp daal dina këcc DG ne këkk liggéey rek nekku ne daa ragal rek o DG mi ngi jaabante rek yéen lan la lu ngeen may xoole dafa am lu ma leen yoreel wala du ngeen liggéey seen liggéey o Haaj Ibrahim moo ne kenn defaloo dara waaye mbee ñàkk gi nga ko ñàkk moo la xañ jàmm waaye gëmal borom bi ne li mu wax leer na ku ko mënul wàcc na ko waaye Sénégal a métti ne ñëpp ko yenu o Haaj Ibrahim wàcc na rajo ba dàqi wërsëgam DG tànk yi la jël moo ngi ci mbeddu ndàngaan yi o Haaj Ibrahim ñàkk tooy xepp fu mu romb coggalu xar rek di xool rek nga seen ko yërëm ko ñemewul waxaale ne saxaaru poosam di sut waaye foo mu duufal ay gët o Gueye Mouroum Géej ni muy dox rek ca la yegg daral Haaj Ibrahim ñemewul sax xool xar yi buggut a gàccal boppam ci dëkk bi ñemewut it madame Gueye DG muy waxaale lu mbate gaañi xàmmee ko ah DG non yii du sa xar kaama jaale bële ba 500 000 bële 800 Haaj Ibrahim yëngal bopp non am na ay xar xam naa pour sama benn jarbaat bu nekk kër ga laay xoolal benn rek mais xar bu ndaw rek pour anniversaire waa ji njëkk a daj ci moom businessman la du buum du lenn lu mu andi ci daral bi day nandite rek di jaayal ñenn ñi mi ngi sentir ci moom jaaxle ano mais kaama jaale be ci la ko xàcc ko 80 000 DG fay ba 70 ñu dal di juboo Haaj Ibrahim nañu waxante dëgg du xamee nga ma te Alhaaj Ibrahim DG Alfayda non yow ñëpp xamee nañ la xoolal 45 000 yi laa indaale mën naa la jox nga téye après nga jaar rajo ba ma complété la waa ji non ñàngul man sa fan sa la Alfayda rek laay déglu loolu duñu boole indi xaalis bi arrêtal taxi ma yeewal la o Haaj Ibrahim bég na joxe na xaalis ba taxaw ca tali ba di xool taxi dikkaat di yeew ngir yóbbu xarma xool gauche droite gisul waa ji ndekke nee na fes DG ŋàbbu ngir dem ak moom borom xarma na deret yaaka am fit foo jëm DG dama ko jënd léegi dama koy yóbbu non teel xanaa da nga jaawale bii sama xar la Gueye non yow mi yaa jaawale bii fay naa ko waa ji bàyyi reeya xam ne am na lu xew ci leneen nit ci loxo DG au gendarme yi kalaame ko Haaj Ibrahim laataa muy wax ñu paqueté ko mu perte 10 perte les tek